بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المبدئ المعيد الفعال لما يريد من هداه فهو سعيد ومن أضله فهو الطريق البعيد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di sangu bisi di ñaan sunu borom lépp luñ ci jëf mu fulal nu ko te nangul nu ko mbokk yi xutba bi nga xam ni ci arab lañu ko bind moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a dégg gën koo mën a xam gën koo mën a jariñoo te nag insha allah ñoo ngi waxtaane kasratul mawt te mooy dee gu bari gi dee nag yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo koy dogal ni muy dogale dundu kenn ku ne ci ñun bëccëg bu mu yandu lu wàññeeku ci ab dundam la kenn ku ne ci ñun guddi gu mu fanaan lu wàññeeku ci ab dundam la dee mbokk yi bu doonte ne benn kaas la kenn ku ne ci ñun dana ci naan dee gi nag bari na lool ci réew mi dee gi bari na lool ci àdduna bi yëpp dee gi bari na lool ci ndaw ñi dee gi bari na lool ci mag ñi dee gi bari na ci góor ñi dee gi bari na ci góor ñi ak jigéen ñi kenn ku ne ci ñun nag war di sóoraale dee ndax dee kat lu mënta ñàkk la insha allah dina feeñ ci biir xutba gi ñu tàmbalee ko ci tudd turu sunu borom tabaraka wa taala mi yaram ay jaamam àdduna ak alaxira di sant yàlla ci mboolem xeeti cant yi yàlla moo ñu sos ñun mbindeef yi yàlla moo ñu créé yàlla sunu borom moo ñu ngi delloo si waat gannaaw ba ñu dee moo ñuy dekkal yàlla mooy jëfe ci ñun mbindeefam yi lu ko soob ku yàlla jubal ci ñun mbindeefam yi gindi ko kooku mooy ki texe yàlla nañ ci yàlla booleen ku yàlla sànk ci ñun mbindeefam yi yàlla nañ ci yàlla musal kooku mooy ki sori yërmande sunu borom maa ngi seede ne mu benn buur bu jaamu ga di jariñ ñàkk gaa jaamu ga di lor tudd yàlla yàlla rek ay buur duñu ko bokkaal ak kenn duñu ko bokkaal ak lenn ñoo ngi seede nit muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la di yonentam bi yónni ci boole mbindeef yëpp amma baad ma'ashar al muslimin tamurru sinuuna wal ayyaam wa tanxadi al awqaat wal amaar gannaaw loolu yéen suñu mbokk jullit yi at yi de ñu ngi romb at mu jeex wàññeeku na ci sunu dund bis yi ñu ngi romb bis bu jàll wàññeeku na ci sunu dund waxtu yi mi ngi romb di jàll waxtu wu jàll wàññeeku na ci sunu dund ñuy jëm ci dee masaayibu zamaani laa tanxadi àdduna ak i jafe-jafeem ak i njàqareem du jeex mukk loo bari la ci àdduna boo génnee romb loo moomut loo am doole ci àdduna am kàttan boo génnee gis mbaa nga dégg loo xam ni naqari na la te doo ko mën a faj laa yamuru yawmun illa wa huwa yaxmilu mawaa'iza izama amul benn bis boo xam ni dana romb nag lu dul ni mi ngi yanu ay waare yu rëy bis bi dañ ni xajar gi jot na ñu dox ab diir ñu ni yoor gi dugg na ñu dox ab diir ñu ni digg bëccëg jot na ñu dox ab diir ñu ni tàkkusaan jot na ñu ni jant ba sona guddi ga ñëw yooyu yëpp nag ay misaal la yu wan doomu aadama ni ko sag dund mi ngi bëgg a jeex
wa ka annaha taqul lil insani iqra in kunta tafham wa xalla man yafham wa yaqtadir bis yi mbokk yi dafay mel ni dafay wax ak nit ñi naan leen tee ngeen a jàng bu fekkee yéen di ngeen dégg waaye lu néew ci nit ñi ñooy comprendre loolu bu bis yi di leen jàngal ci misaal muy wan ni seen ak dund mi ngi jeex bis yi dafay yee nit ñi ngir ñu jàng ci moom ni sunu dund gi mi ngi jàpp saa su nekk di jëm ci jeex te àdduna kat dafay taaralal nit ki boppam di ko wax ne am naa solo ngir nit ki xolam gën di des ci fonk àdduna ak di bëgg àdduna wa maa tilkal ayyaam wal a'waam yakburu ibnu aadam wa yakburu ma'ahu hubbu dunya wa tuulul amal ànd ak ne bis yi ñëw di romb nit ku ne sab dund jàpp jëm ci jeex ànd ak li at yi ñëw di jàll nit ku nekk di gën di jige dee doomu aadama bi nag mi ngi màgg ànd ak ñaar yu màgg am ñaar yu màgg ànd ak moom bi ci njëkk mooy bëgg àddina koo gis ku ne bëgg na fi yére bu rafet bëgg na fi kër bu dee góor bëgg na fi jabar bëgg fi ay doom bu dee jigéen bëgg na fi borom kër bëgg fi mboolem taar-taari àddina yi bëgg-bëgg yooyu nag terewuñ ko jullit bi waaye tere nañ ko nag bëgg-bëgg yooyu dox digganteem ak sàkku ngërëmul borom bi ci di ko jaamoo beneen bi ci def koo gis ku ne ci nit ñi mi nga am ay mébét yu dul jeex am ambition yoo xam ni lu mu bëgg ba takk ko teg rek am beneen bëgg-bëgg teg ca kanamam mboolem bëgg-bëgg yooyu nag terewuñ ko jullit bi waaye wërta dox digganteem ak jaamu sunu borom tabaraka wa taala ak sàkku ngërëmam comme ni wax jooju dikkee ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yazaalu xalbul kabir shaban fisnayni xubbu dunya wa tuulul amal nee na waxambaane mu mag de ab xolam du deñ mukk muy bëgg ñaar bi ci njëkk mooy àddina nga xam ni nit dina àgg ci bëgg àddina mën naa xëy takk ay dàllam ba jant bi so du ko tekki di dàq àdduna rek nit dina àgg ci bëgg àdduna ak bëgg nguur ba tax muy jalgati mbaa sax mu bëgg daraja ba tax muy wane melokaan yoo xam ne yu ñu ko teralal waaye nit ñi koo gis ku ne beneen bëgg-bëgg nga koy gunge muy ay mébét koo gis ku ne mi ngi mébét ba àgg ci tëdd ci lalu sukuraatam sax naan bu ma wéree dinaa taxawal nangam bëgg-bëgg yooyu nag mën nay dem ba dox diggante nit ki ak muy sàkk ngërëmul sunu borom tabaaraka wa taala ak di bàyyi xelam ci dee te yàlla waxoon na ci alquran suratu Taaha aaya 121 ba 123 ñetti aaya yoo xam ne jullit bu ne war na ci bàyyi xel ne woon man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani ya a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa képp koo xam ni bëgg-bëgg àddina yi dox na sa diggante ngay jàng alquran ak di jaamu yàlla loolu du tax nga dab àddina du tax mukk nga doyle àddina àddina moom doo fi am lu dund bu xat rek te ne nag bu yamal xiyaamee sunu borom bu lay dekkal da lay dekkal ci gumba nga ne waaw yàlla lu tax nga dundaloon ma ci ma doon gis nga ray ma fekk maa ngi doon xool waaye yaa ngi ma dekkal fekk ma gumba gisuma mun la yow kat dañ laa joxoon ay aaya alquran yu tedd joxoon ay kiimtaan ci jaamu yàlla yépp nga fàtte lu ko wan ko gannaaw kon tey fay ku fàtte rek lañ lay fay dañ lay fàtte lu al amadu matbuun fi jamii bani aadam mbokk yi mébét nag ami ambition yàlla sunu borom tabaaraka wa taala da ko mooñaale ak doomu aadama bi mboolem doomu aadama yi dañuy am ay mébét bu ñu takk rek jàll ca ba ca kanam bu ñu amee yittee junni ba góorgóorlu ba am junni boobee dañuy daal di am yittee ñaari junni bu ñu amee yittee ñaari junni ba góorgóorlu ba am ñaari junni yooyu am yittee ñetti junni noonu la doomu aadama bi di toppe ay mébétam lu mu mébét ba takk ko ci àdduna rek daal di teg beneen mébét ci kanamam falaw laahu ma taabat nafsu ahadin an yasraa fi amalin min amali dunya bu du woon ak li yàlla mooñaale nit ñi ak mébét ñuy am ay ambition kon kenn ci ñun du soogu ci jëfi àdduna yi ba jëf joojee fàtteloo ko mbiri alaxira ak i tiisam ndax alaxira kat lu tiis la lu bari ay njàqare la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tey ni yakburu ibnu aadam wa yakburu maahu usnaani hubbu dunya wa tuulul umri nee na doomu aadama boo gis mi ngi màgg ànd ak ñaari mbir bi ci njëkk mooy doomu aadama bi dafay bëgg àddina bëgg fi nguur
bëgg fi daraja bëgg fi cër bëgg fi mboolem li ñuy taarale àddina bëgg yooyu nag bu doxee digganteem ak sàkku ngërëmul sunu borom ci di ko jaamu perte na doomu aadama boo gis tam bëgg naa yàgg ci àddina bëgg na fee gudd fan ba lu nit màggat ak lu mu yàgg-yàgg ci àddina boo ne ko yàlla nga gudd fan mu ne amiin waaye lu waaye yàgg-yàgg ci àddina bis dina ñëw nga dee bu fekkoon nga jiital sàkku ngërëmul sunu borom ci di ko jaamu perte nga taakulul ayyaam wala yaani ayyaama mbokk yi bis yi mi ngi lekk suñu ay fan bis bu jàll wàññeeku na ci suñu dund guddi yi mbokk yi mi ngi lekk suñu ay fan gudd gu ñu fanaan rek ba asamaan set wàññeeku na ci suñu dund gi ñuy gën a jege dee wa tuflisinuuna wal ahwaamu xayaata at yi mbokk yi mi ngi ràppal suñu dund gi at mu jeex wàññeeku na ci suñu dund ñun nag bu ñu dundee am at ba mu jeex dañuy wax ni woote nañu anniversaire taal suñu ay sondeel dagg suñu ay gato àndandoo wayandoo kontaandoo fekk nit bu yëgoon li xew at moomu dund ba mu jeex rek loolu da ko war a yóbbu ci mu gën a jigalu boroomam gën a sàkku ngërëmul suñu boroom te xam ne ak dundam kat mi ngi jàpp jëm ci jeex wa maa yazaalu fi dunya muta'alliqan wa bil hirsi ala shaqifa doomu aadama du deñ mukk ab xorom di aju ci àdduna doomu aadama du deñ mukk di gën di xër ci àdduna ak di ko gën di sopp te saa su xëyee mi ngi gën a jige dee inna al haqiqatu allati lama ra'a al insanu kulla yawmin athara bi aynayhi dee de mooy réalité bi nga xam ni nit ki danay gis bis bu set ay jeexitalu dee ci ñaari bëtam bis set nga dégg ñu ne sa mbokk sàngam sa maam sàngam jaaroon na fi te ñoom ñépp dem nañ ci lënd bu bàmmeel di la xaar bis set nga dégg ñu ne sa mbokk sàngam amoon nga ko dee na bis set nga dégg ñu ne gisoon nañ fii diw sàngam démb waxoon nañu ak moom defoon nañu ak moom tey jii jël nañ ko dugal ko ci lënd bu bàmmeel yow nga war a sóor sa bopp ci waxtu yooyu ak ci bis yooyu wa samia anal hadisa wa axbaaraha deede mooy réalité bi nga xam ni bis bu set nit ki dana dégg ay xibaaram ñu di ko nettali di wax ci télévision yi rajo yi ak ci garam place yi naan diw de fii la jaaroon démb tey dee na diw de ñoo nekkoon démb wax nañu waaye tey xëy na dee bis set nit ñaa ngi dégg ñuy waxtaane dee ak di ko xibaar waaye loolu du def benn jeexit ci ñoom innahul mawtu wa sakarat yi dee nag loolu mooy dee ak sukuraatu dee yàlla ne woon na ci alquran suratu ali imran aya 185 nii kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama faman zuhziha ani naari wa udxila aljannata faqad faaz wa mal hayaatu dunya illa mataa'ul ghuruur ne woon na bépp bakkan dana mos dee képp ku judd rek bis dana ñëw nga dee te bu yawmal qiyaamee sunu borom dana fay bépp bakkan lépp lu mus a jëf ci àddina te du ca desal dara du ca wàññi dara du ca yokku dara mu ni képp koo xam ne sunu borom soril na ko sawara nag bu boobaa ba dugal ko àjjana kooka mooy ci texe ñooñu ñooy ñi texe yàlla nañ ci yàlla boole mu ni dundu àdduna gi kat du lu dul bagaatu war rek àdduna moom lu pale yi rëy lu daraja ji rëy lu nguur gi rëy àdduna moom bagaatu war képp la hadihi hiya al haqiqatul azima deede mbokk yi mooy réalité bu mag bi fa kullu nafsin sataduuqu kaasal manuun bépp bakkan bépp doomu aadama rek bu fekkoon ne dee ab kaas la da nga ca naan ala kulli halin boo bëggee da nga ca naan boo bañee da nga ca naan wa kullu hayyin laa shakka sayamuut bépp bakkan amul benn sikk sàkka ci ni ak lu mu sax lu mu yàgg-yàgg ci àdduna bis dana ñëw mu dee ñu dugal ko ci lëndëm bàmmeel wa kullu jadidin fi hadihi dunya sayublaa lépp loo xam ne bees na fii ci àdduna taaru na rafet na bis dana ñëw mu raaf jóge fi ba mel ni musu fee nekk yàlla wax na surat ar-rahman aya 23 24 nii kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram lépp loo xam ne nekk na ci àdduna bis dina ñëw mu jeex mu ràpp ba mel ne dara musu fee nekk ba mu des jëmmi sunu borom subhanahu wa taala bi tedd ji yàlla mu màgg nii fal mulku lillahi wal baqaa'u lahu wa maa siwaahu haalikun faan ki moom lépp mooy sunu borom tabaraka wa taala moo créé mboolem lu ñu xam ak lu ñu xam yàlla moo sos lépp ki fi des gannaaw ba fii lépp jógee mooy sunu borom tabaraka wa taala ku dul yàlla day alku day jeex yàlla wax na suuratul Qasas aya 87 ni kullu shay'in haalikun illa wajha lahul hukmu
wa ilayhi turja'un ñépp mbir day alku day jeex ba mu des jëmmi sunu borom tabaraka wa taala yàlla moo yor atte bi te ñépp ci sunu borom lañuy dellu kon bu ñu nee la ab attekat nga ci àdduna bu ñu nee la yaa yor baat bi na nga yëg ni yow ci sa bopp bis dana ñëw ñu takk say tànk dugal la ci lëndëm bàmmeel kon loo fiy def wala engagement booy jël war nga koo xam bu baax a baax a baax ndax sunu borom dana la fay ba du ca desal dara ixwata diin laylataani lay jaxalhuma kullu wahidin minna fi zakirati mbokk yi ñaari guddee gi nii yoo xam ni war nañu leen a def kenn ku ne ci ñun ab fàttaliku ñaari guddee gi nii yoo xam ne kenn ku ne ci ñun fu mu toll war na koy bàyyi xel wala jaxaluma daiman nasba aynayni ñaari guddee gi nii yoo xam ne kenn ku ne ci ñun war na koo def mu mel ne ab samp ci biiri bëtam fu mu xool rek ñoom rek lay gis guddi gi njëkk gi mooy laylatun fi baytihi mun'aman sa'idan ma'a ahlihi wa awlaadihi fi sihatin wa ashir ragadin yudaahiquhum wa yudaahiquuna mooy guddi gi nga xam ni yow yaa ngi ne ci sa biir kër am xéewal am wér-gu-yaram ak wecce nekk ci sa poos sa xel dal nga ne ci biir sa njaboot say soxna wër la say dëkkandoo wër la say mbokk yi wër la nga nekk di dund gu neex di ree di jox nit ñi ñuy ree di la delloo nga ne ci kontante ne ci dund koo xam ni jàmm ak salaam guddi googu nag boo ci profité wut sàkku ngërëmul sunu borom ci di ko jaamu geneen guddi moo koy remplacé wala suñu uxra taliha geneen guddi dana la méng yow dana ñëw ci yow fëgg sa buntu boo nee ko jàll si mu jàll si boo nee ko bul jàll si mu jàll si xala fii addaf mahalal xuwa geneen guddi googu de bu ñëwee fu doole nekkoon néew doole ak lompañ moo koy remplacé ku amoon kattan nga dalay réer moo xam ay soldaara la waroon moo xam ay garde corps la waroon moo xam mbooloo la waroon ay taalibe lu mu mën a doon guddi googu bu ñëwee moom ala kulli halin doole ja nga amoon jëpp dana la réer wal husnu mahallal farax guddi googu bu ñëwee fu kontaante nekkoon njàqare ak tiitaange moo koy remplacé guddi googu bu ñëwee wa sakaraati mahallal dahikaat mboolem ku reetaan nekkoon mbégte nekk fa sukuraat di wàccaayu dee moo koy remplacé faral xuwwate tan fawul xawiya guddi googu bu ñëwee mbokk yi ku amoon kattan nga dootu la jariñ dara lu nit amoon kattan am pexe dee mënoo tee mu agsi ci yow loo xejj du tee dee def sagan di la wër te loo ko berndeele lu du sabru du génn sa kër guddi ba jeexee ba ru ngay wuy ji yàlla keroog mooy gën a metti juróom-ñaar fukki rab yu sar bis ñu la dee jantee yóbbu suuli ba ñëw ba jooy ya dal ñi nga xëccoo alal ja ak la nga jur xarit ya fàtte la say doom daal di doon alal ja jigéen ña teen ji la sàkket yëpp xëy na tasar nga wéete ni cundum yow rek loo jëfuloon doo ko am sa alal ji yóbbu doo ko fa far loo yóbbuloo boo demee lu jëf ci baax du fa saf mun a karun wa nakiirun ñooy taxaw di la xaar seen compte yaa gën a rëy ngir doomu aadama yépp ak jinne yi suñu booloo woon yëngal ko du wér seen gët yi ñoo gën a xonk jant buñ la waxaa gémmiña day génn ay ferñeent far ni tasar boo tontu lañu lay laaj mbolte dal ci sa kaw bàmmeel ba naj la ba jiit yaag jaane far ni tasar bàmmeel di xat gamu xat ak tër ba jam abadan yaram wa ak lañ ca muuroon léppay def sax weer loolu la Maam Musaa Ka radiyallahu anhu wax kon ku amoon doole ja du la jariñ dara wala zakaaw yéen faw zakiya guddi googu bu ñëwee ku amoon ay pexe mën a tëral plan am ak ñaw am ak muus sa muus googee du la jariñ dara ndax ñay jël sa duñ la diglu duñ la posé benn question wala maal yéen faw xaniya guddi googu bu ñëwee ku amoon alal am koom am doole moo xam maa moom étage yi maa moom magasin yi maa yor alal ji alal jooju du la jariñ dara ndax ña leen wut si soxlawuñ nga ger leen ci benn dërëm ñoom seen yitte moom mooy jël sa guru rek ñu jël say mbokk jël sa jëmm sàppal ci lëndëm bàmmeel wa fi tilka lahzaat yabda'u yaxsulu fi shababin wa umri afnaa ci moment yooyu nag nit ki dana tàmbali di fàttaliku ak waxambaanaam ak dundam ci lan la ko jeexal ba muy yor doole ba muy nekk xale bu góor muy tàmbali di gis image yi muy jàll di dem bi muy mesure bi mu nekk waxambaane bi mu am doole ànd ak xelam ànd ak wéram image yi di ñëw di dem mu tàmbali di réccu nag fi xëy ni temps rabbi adaha wépp waxtu woo xam ni bépp minute bépp seconde boo xam ne jàll na ci dundam
te topp ci woon yàlla rek sunu borom subhanahu wa taala dana ko réccu ci jamono bi nga xam ne mi ngi tolli sukuraat di waaj a wujj sunu borom wa hiina idin yatazakkaru amwaalan jamaaha ci moment yooyu nag nit ki mi ngi tàmbali di xalaat di fàttaliku nag alal ji nga xam ne nag dajale woon na ko ci àdduna kurti woon na ba am ci banque bi ak tuut kurti woon na ba am dara ci alal jooju la muy bari ma ngi koy xoolu réccu di réccu effort yi nga xam ne def na ko ba dajale alal jooju dem ba dox digganteem ak wut ngërëm suñu borom ci di ko jaamu bu ma sàkki na ba naa nit ki ba amee ci situation boobu mi ngi tàmbali di fàttali ko ak réccu nag di xool kër yi nga xam ne tabax na ko ci àddina naan man effort yi ma defoon ba tabax kër ay téemoon na def effort yu ko ëpp ngir wut ngërëm suñu borom tabaaraka wa taala ndax kër yi kat jëriñatuma dara ndax bu sama ruugi dogee day am yenn borom waaye te àllama li dunya yu fariquha ci jamono jooju nit ki mi ngi tàmbali nag di tiislu di naqarlu teqalikoo gi nga xam ne mi ngi ko nar a teqalikoo ko àddina te amu ci pexe wa ajaza tabibu an dawaa mboolem docteur yi daal di lot nag ci génne jàngoro bi ne ci moom te mooy jàngoro sukuraat soosu bu yoroon milliard ngir fay ko sax du mën a wér ndax la dikkite moom mooy wàccaayu dee xam nga am na ñoo xam ne mbokk yi bu fekkoon ne alal moo leen di faj du ñu dee ci àddina am na ñoo xam ne yilifoon nañ àddina yor alal ju jeex yor fi ay nguur yu rëy waaye ñoom ñëpp dañoo xëy ñu takk seen tànk takk seen ay loxo wàcce seen xafi bët dugalee ci lënd bu bàmmeel kon docteur yi dañuy def seen pexe duñ ci am garab yàlla daal di àdduna ca suratu Xaaf aaya 18 nii wa jaa'at sakratul mawti bil haqq dalika ma kunta minhu tahiid yàlla ni nit ki li la dikkal amoo garabam mooy sukuraatu dee sa dund jeex na te dee mooy dëgg ayyuhal muslimuun wanduru fi man hawlakum min ahlin wa xilaan mbokk yi nañu xool te seetantal bu baax li ñu amoon ci ay ñoñ yoo xam ne xamoon nañ leen ci mbokk ci ay maam te ñëpp tey ña nga ca lëndëmi bàmmeel ya nañu xool te seetantal li ñu amoon ci ay xarit yoo xam ne danañ la sopp ba nga xam ne fu ñu la tuddee ñu mën a joxe seen bakkan te ñoo ñëpp jiitu nañ ca lëndëmi bàmmeel di ñu xaar lu yàgg ñun ñoo leen di fekki waaye ñoom dootu ñu fekk si wa ahbaabil waqraan nañu xool te seetantal li ñu amoon ci ay soppe yoo xam ne dañ lay gëm bëgg la yow sa ndigal rek la ñuy diglu bëgg la ba nga xam lu la taq ñu fas yéene joxe seen bakkan soppe yooyu xëy nañ dee nekk ca bàmmeel di la xaar na nga xool te seetantal maas bi nga amoon at yoo toll rek ci sa dund ni toll na ci at yooyu mbaa at yu ko yées daal di dee kon at na nga xool sa maas bi nga xam ne ñu ngi ci lëndëm ci bàmmeel yi wa man asmaakum wa histumaahu kayfa xtadahu al-mawtu min bayni aydikum mbokk yi nañu xool te seetantal ñi nga xam ne nekkoon nañ ci kaw suuf daan dund ànd ak ñun ñuy dund ànd ak ñoom ñuy deflantee ñoom di dindilantee ñoom ba dee ñëwee fëkk leen ci sunu kanam te ñun mënuñu ci dara da ngay am nit fonk ko lool buur yor ay dagam malaaka bi ñëw romb dag yi ñëw jël la ci biir pale bi ñu jël sa jëmm dugal ci lëndëm bàmmeel te ñoom mënuñu ci dara da ngay sëriñ ami taalibe malaayika bi ñëw romb sa taalibe yi romb bëgg déggee dag yi dugg ci biir jël sa ruu gi sa taalibe yi xëy takk sa tànk dugal ci lëndëm bàmmeel kàttan boo mën a am ci àddina malaayika dina ñëw fëkk sa ruu gi te ñi nga jàkkaarloo duñ ci am menn pexe faram tuxnihim amwaaluhum wala quwwatuhum wala kasratu awlaadihim nañu xool te settantal bu baax borom alal borom doole yi nga xam ne jaaroon nañ ci àddina malaayika mi ñëw rocc seen ruu gi te seen kàttan googu ak seen doole jooju mënu ci ñoom dara nañu xool te settantal ñi nga xam ne amoon nañ njaboot yu baree bari ci àddina am ay sët am ay mbokk yu baree bari ñu naan dañoo rey ay yàq malaayika mi ñëw faraxe ñëpp xuus ca biir jël seen ruu ya seen mbokk ya xëy takk seen tànk jébbal ca lëndama bàmmeel walaw kaana ahadun sayuxalladu fi haadihi daar la kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ka qawli shaa'ir mbokk yi àddina du kër goo xam ne kër guy sax la ku fi yendu ba jant bi soob wàññeeku na ci sa dund ku fi fanaan ba asamaan set wàññeeku na ci sa dund bu fekkoon ne kenn dina sax ci àdduna kon de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ak dundam moo ëpp njariñ ci booleem dund yi mooy sax ci àddina bii benn saayir nee woon na ko benn woykat law kaanati dunya taduumu li ahliha la kaana rasulullahi hayyan wa baaqiya nee na bu fekkoon ne àddina kenn dana fi sax kenn dana fi nekk di dund te du dee kon de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi sax moo fi nekk di dund ndax moom ak dundam amoon na njariñ lool te teewul sunu borom xëyoon na ni ko innaka mayitun wa innahum mayituun ci suuratu Zumar aaya 28 ni ko yow da ngay xaatu da ngay dee mbooloo mi la wari ñoom ñëpp dañ fiy jóge ba mel ni kenn musu fee def kon yow da ngay dee
mbooloo bi la war dañuy dee yàlla waxoon na ko ba tey ni ko wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda suratul anbiya aya 33 yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa borom de defut te mbindeef yi la fi jiitu woon kenn ko fi dund ko sax defu ko ci yow defu ko ci ñi la war defu ko ci ñi ñëw sa ginnaaw képp ku mu sa jaar rek am na dikk soo fi def bu jeexee rek nga dem ci lëndëm bàmmeel la xaar fa xariyun bi man arafa hadihi xaqiqata an yaqaaf wa kullu ma huwa aatun xarib mbokk yi kon dana jaadu ci képp koo xam ne xam na réalité bii di dee mu ragal yàlla ci dundam ci fani dundam te xam ne lépp loo xam ne luy ñëw rek lu jigéen a dee nag saytaane mooy def ci xolu nit ki naan ko yow di deewagoo da ngay feebar bay sukuraat sax mu naan la yow léegi nga wér nga man def ma wéree naa def nangam ma jógee def nangam ma jógee def nangam nga xam ne da ngay am benn xarit wala menn mbokk saf soppe moo xam sa waajur la moo xam sa àndandoo la mu xëy faatu nga ñëw jullee ko sang ko dem suul ko ci bàmmeel gas ko ba mu ko suul mu wër na ni kii dee na ba nga suul ko yow waaye saytaan ni la ah yow de des nga ci àdduna lu jeex nga delluwaat ci kër ya yoraat yeneen comportement yoo xam ni kenn mënu la ko misaal ndax dañuy ne ci barab yi sax léegi ñun wala tiim am néew di ko sang sax yor suñu téléphone yi di bës naan waa affaire Sonko bi fu mu toll affaire bu nangam fu mu toll mbokk yi loolu lépp saytaane moo koy def ci xelu doomu aadama ixwaani fillah inna allaha lam yaxluqkum abasa wala yatrukum suda suñu borom tabaaraka wa taala nag binduñu ngir fo ñu bari ci ñun dañoo jàpp ni yàlla dañoo bind rek wàcce ñu ci àddina bi ñuy fo ba yàlla waxoon na ci alquran ni ama hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turja'uun ndax da ngeen yaakaar dama leen bind ci àddina bi ngir fo rek binduma leen ngir ngeen di caaxaan ak fo de bis bu ngeen dajee man di ngeen xam ne lépp dëgg la yàlla binduñu ci àddina bi ngir suñu dund gi ak li ñuy wax ak li ñuy jëflante nekk neen nekk zéro déedéet lépp lu ñu waxlante lépp lu ñuy jëflante ci àdduna lu suñu borom di laaj ëllëg la nit ki dara du neen yàlla waxoon na la suratul Kahf ni laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadlimu rabbuka ahada amul lenn lu yàlla bàyyi ci seen dund gi li ngeen di waxanteeg li ngeen di jëflante li ngeen di kompolo ci rox ko yeeg la ngeen di wax ci penc maag la ngeen di jëwanteeg la ngeen di waxanteeg yu sewal lu dul ni yàlla dina ko teewal ca kanam mbooloo mu ëllëg lu ci ne mu fay leen ko benn par benn du ca wàññi dara du ci yokk dara ndax yàlla kat dafa maandu doon kenn ci nit ñi parce que zawadu mi dunya maa doon bi am suñu xadaa kon mbokk yi war nañu yóbbalu ci àdduna nag yóbbal boo xam ne bu ñu dajeeg moom ëllëg mu mën ñoo jariñ benn waykat dafa waxoon ñetti bayit yoo xam ne yu am solo la ni tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri ida janna laylun hal ta'isu ila al-fajri nee na yóbbalul ci àdduna ndax yow kat xamoo bu guddi gi lëndamee ndax di nga dund ba fajar wala déet kenn ku man ni bu ma tëddee guddi dinaa yeewu amul kenn ku man ni bu ma xëyee suba dinaa yeddu amul mu ne fakam min saxihin maata min xayri xallatin wa kam min saximin aasha xiinan min ad-dahri nee na bari na koo xam ne dafa wér lool dara jóg ko ñu ne kii de feebaru kii de dara jóg ko dee ñëw ñu jël jëmmam dem suul ca bàmmeel dellu si bari ko feebar bañ naan kii de moom du yendu wala kii de du fanaan yàlla yëkkati ko ca feebar bi boobee ba mu dundaat ab diir kon dee nekkut ci wér wala wéradi kon nit fu mu toll rek mën naa jàpp ne dee mën naa ñëw ci moom mu ni wa kam min sigaarin yurtaja tuulu umrihim wa qad udxilat ajsaadum zulmatal xabri nee na bari na koo xam ne ndaw la waajuram ak i mbokkam am ci moom yaakaar naan kii de am na avenir bu leer dee ñëw rek jël ruwam ñu jël jëmmam dem dugal ko ci lëndëm bàmmeel moom xale boobu mu ni wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad nusijat akfaanuha wa hiya laa tadri nee na bari na jongama joo xam ne dañ ko waajalal jëkkëram jox ko may bu njëkk jox koy waru gar mu dem jënd ay diwkaayam di waajal ay bagaasam ay matériel am ñu ne day waaji sëy di sàngam ndax ne càngaayo ràbb nañ ko ba noppi dee ñëw rek jël ko ñu jël dugal ci biir lëndëm bàmmeel kon mbokk yi jeexit yi nga xam ne mooy dee mbir mu rëy la te mi ngi ñëw nañ koy waajal jeexit yi nga xam ne mooy mbiri dee saa su nekk nañ koy préparé te xam ne àdduna kat dañoo laxas ñëw fi rek waaye saxuñu fi alaxira mooy taxawaay ba te kenn ku ne ci ñun li mu jëf daan ko ko xisaab dee nag mbokk yi nooflaale ci ki nga xam ni ab dundam yëpp da ko jeexal ci jaamu yàlla kon bu ñu nee diw dafa wàcc ci liggéey day fekk kon dundam mu jeexal ko ci la neex yàlla kon mama yi nga xam ne ruu gi mi ngi génn ci nit ki sax nit ñi bokkulewuñ ko ñaari kuréel la amal xarixul awal kuréel bu njëkk ci seen mbir sunu borom tabaaraka wa taala nekk na ko ci alquran yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nii inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxzanu
wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nee na ñi nga xam ne dañ ni ñun de yàlla lañu gëm fekkee di jëf lu baax bu ñu waree julli bu ñu waree woor bu ñu waree joxe asaka di jëf lu baax nee na ñooñu de bu malaayka bi ñëwee di jël seen ruu gi malaayka bi danaan leen bu leen jàq de bu leen ragal allah taxaafu laa taxaafu ay mimma amaamakum min ahwaal al-aaxira bu leen ragal te àllaaxira ja nga xam ne yéen a ngi fay dem bu leen far jàq bu leen fa ragal yéen assuré nañ leen fa daan leen wala tahzanu alaa maa xalfakum fi dunya min al-ahli wal waladi wal maal nahnu awliyaakum fil aaxira ñu ne leen bu leen ragal àllaaxira da ngeen jëm noflaay rek ngeen fay fekk bu leen njàq bu leen tiis ci njaboot gi nga xam ne yéen a leen bàyyi ci àdduna bi wala alal ju ngeen fi bàyyi wala seen ñooñu bopp ñun ñooy assuré seen ginnaaw mbokk yi loolu neex la bu ngeen xoolee ci jeexit yi nga xam ne moom la fi suñu kilifa yi baax yi bàyyi demal Touba demal Tivaouane demal Yoff demal Ndiassane fu la neex demal ñoom de la ñu nekkoon ci lu baax ba tey lu baax la damay continuer dara wàññeeku ko moo ne ñooñu am na ñeneen ñun jamono teel Serigne Touba am na ñu ko yóbboon Gabon doo dégg mukk ñu tudd seen histoire wala seen taarix wala dara ci seen i jeexit parce que seen dund ko joxuñu ko woon yàlla moo tax seen ginnaaw malaayka yi assuré woon ci dara moo tax seen ginnaaw raaf na ba mu musta am ñoom nag waxtu nekk seen ginnaaw mi ngi gën di dekk kon kuréel bu njëkk boobu moo mat a sàkkoo bokk kuréel bu ñaareel gi minal fujjaar wal kufaar mooy yéefar yi ak saay si nag ñooñu yàlla melal na seen mbir ci benn aaya ci alquran yàlla ni walaw taraa izi zaalimuuna fii ghamaratil mawti wal malaa'ikatu baasituu aydiihim axrijuu anfusakum al yawma tujzawna azaabal huun bimaa kuntum taquuluuna alaa llaahi ghayral haqq wa kuntum an aayaatihi tastakbiruun ci suratul An'aam aaya 93 yàlla ni yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisoon saay si mu yéefare kàccoor yi ba ñu tolloo ci waxtu sukuraatu dee ba malaayka di ñëw ngir jël ci seen ruu yi ba malaayka yi tàllal seen loxo yi naan leen ñëw leen fii gaaw di leen gëdd di leen xupp naan na seen ruu yi génn gaaw naan tay de dañ leen fay danañu leen fay mbugalum daaya dal ndax yéen a doon waxal yàlla lu dëgg te sunu borom dafa yónnee ci ay kiimtaan ngeen rëy wan ko ginnaaw mu di war a wax nag ab ayo rasul ay yow yonente bi woo gisoon hawlaay mutajaawiziina al-hadda hum fii ghamaaratil mawti kuréel yi nga xam ne dañoo jéggi woon daay wa ci rëylu ak weddi yàlla ba ñu àggee ci sukuraatu dee kon di nga gis mbir mu yéeme mu ne ko wal malaa'ikatu allaziina yaqbiduuna arwaahahum baasituu aydiihim bil azaabi xaalidiina lahum mu ne ba malaayka ma ñi nocci seen roo gi ñëwee tàllal loxoom naan génn leen fi gaaw di leen gëdd xam nga wuute nag kuréel bu njëkk ga ñee ba malaayka ñëwee dañu leen bu leen ragal seen kanam daañ ko defar seen gannaaw daañ ko taxaw ñii nag dañu leen ñëw leen gaaw daañ leen fay tey mbugalum doyral moo xam ne la leen ko jural ñetti mbir la yéen a doon waxal yàlla lu dëgg da ngeen a rëyral woon wan ginnaaw aaya yàlla yi da ngeen a rëyral woon ci womatu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamaane woon lu mu leen digal na ngeen ko jëfe lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi kon mbokk yi àdduna lu ñàkk solo la Sëriñ Tuubaa de wax na ca Masaalikul Jinaan nii ñi nga xam ne dañoo faatu ba ne ci biir bàmmeel ku ci sunu borom fëkkaloon tay ne la luy sa soxla doo lay dem tàbbi àjjana de déedéet la àjjana yi neex doo ko yàkkamti la ngay yàkkamti mooy nga delluwaat àddina ngir jëf fa donte seen saala loo xam ne boo dellu siwaatee fu mën laa jëriñ kon mbokk yi nañu xam ne dund àddina lu gàtt la àddina loo fi bari le bu dee ñëwee rek nga mel ni musoo yi def dara àddina loo fi dund bànneex donte ba nga juddu 1000 ans sa dund gépp nga dund ko ci bànneex ci lu neexut yàlla bu sukuraat dee ñëwee nga fàtte boo leen bànneex bi musa dund yëpp kon àddina mbokk yi ñàkk ko jërul yokkat jërul jëfe lu neexut suñu borom àdduna am ko ba yàq ndax dénkaan la kenn du ko am sax waaye dénkaan la fi yàlla dénk nag jërul ñaawal jërul def loo xam ne suñu borom da lay jéppi kon nañu gën a góorgóorlu ba xam ne àdduna jamono ji jaxasoo na lool wax yi bari na ci boor bu nekk waaye wax yooyu nag ñun nañ ci xool bu baax lañ ci def ci suñu làmmiñ xool bu baax lañ ci def ci suñu xol te xam ne fi ne li coow li bari kenn du gunge kenn ci sa bàmmeel kenn ku nekk sa pax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu